Cheikh bi ziar naa la noo def bu baax naka affaire yi man waa gaa Sénégal mbaa ñëpp a ngi si jaamu fan yii yëpp maa ngi la bëgg a message mais dama xawoon a tawat quoi waaw xanaa di la masaw rek di la masaw ci kiiwu Cheikh Bara bi gis nga de lu yàlla du dogal man boobu ba léegi maa ngi doon fexe nu ma jokkoo ak moom mais yàlla mu jëw ko dogal daal ba ni mu mujjee am information bi ne gars yi dañ ko teg loxo. waaw di la masawu tamit di masawu képp koo xamante ne taalibeem nga képp koo xamante ne soppeem nga di la wax na la affaire bi métti na ñëpp mais di leen di ko ñaanal rek yéen ñi nga xamante ne yéen yéen ay mbokkam ay jegenaaleem ay xaritam ay am di jaamum bu leen bàyyi benn yoon bu leen bàyyi benn yoon boobu ba léegi maa ngi wax ni dama lay woo wala dama lay envoyé message wax la ko fépp foo leen xam borom xam-xam borom maamën am leen di ñaan ngir yàlla war a suuri si jëmm Serigne Touba taxaw leen ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko bëgg a toroxal bëgg ko teg jëf ju ñaaw ji bu ñu am jàmm benn yoon bu ñu am jàmm benn yoon bu leen ci xeeb dara lépp loo leen ci mën rek maa ngi leen di ñaan ngeen def ko ndax Cheikh Bara waxuma la dara rek génn gi muy génn si télé bi rek moom moo leen di déranger te yàgg nañ nekk ci ay tànkam ñëpp xam nañ ko mais soo xoolee anam bu ñaaw ak anam bi nga xamante ne bu kenn mënul rafetlu maanaam acharnement bi ñu teg si kawam rek da ngay xam ne ni Sénégal du réew mais ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw Macky Sall di leen di defloo te ñoom su leen Macky Sall di defloo duñ ci am ngor duñ ci sàmm war mooy doomu aadama duñ ci sàmm war mooy kilifa diine duñ ci sàmm dara man maa ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a wër Cheikh Bara tey xëy na amaana lu bari loo xamante ne tey moom mënalu ko boppam ndax fi mu nekk mais tey loo leen mën rek ak foo leen ko mën a amee ak ku leen ko mën a dimbalee rek taxaw leen ci ndax xuma la sax man waaye Sénégal yëpp ko soxla xuma la sax ci ñi ko soxla ci wàllum wér-gu-yaram sax mais ñi nga xamante ne tey jii nii day taal seeni xel rek ñooñu tey suñ ko déggatule rek dañuy am lu leen métti Cheikh bi maa ngi lay ziar bu baax a baax. wallahi merewul kenn day wax rek ndax citoyen la ci réew mi la dëkk wallahi yazim yàlla na ko yàlla may wér may ko mbooloo mu jullit ci barke Nabi Moustapha en tout cas ñun saa buñ julli rek dinañ ko ñaanal ndax nag réew mi bëgg nañ ko ba tey wallahi réew mi dañ ko bëgg ba pare dañu ko bëgg barke Cheikhul Khadim ñi réew mi dañ ko bëgg ba pare ñëpp dañ ko bëgg ñëpp bëgg nañ ko Cheikh Bara yàlla guddal ay fanam rek wér ay cëram ba yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot ci Dacia ziar naa lu yaatu waaye yaa ngi am tawfeex ak jàmm dëgg journée bi non ñi koy yàlla na leen yàlla toroxal ba teg dara toom ñoom ñëpp parce que Xaadim la soog ngay jàmm nay mbaam àll la kooku mag mi nag moom moo raw ñëpp moom kooku moom moo jël coupe bi moom mais baax na rek seen bisa ngi ci kanam de billahi wallahi taala incha allah yàlla mu dara teewul yàlla mu dara jaaxalul yal na nu mu yàggee jàppale Sénégal yal na continuer ba abadan génne ko fa ak jàmm maa doon gis si YouTube bi xanaa ñuy wax ne dañ jàppa Cheikh Bara xanaa dañ ko jàppal. Taalif maa ngi lay ziar baax la jaajëfal yaa ngi ci jàmm sinon ça va nag njaboot ji ak waa kër gi macha allah papa Bara mii de li ma waxoon laa lay waxaat rek réew mi bëgg nañ ko ba pare. barke Cheikhul Khadim waaw ñu def nañ ko suñu xol rek moom lañ bëgg macha allah parce que nag xam nga da nga nekk ci réew moo xam ne dafa métti wax parce que boo nekk ci réew moo xam ne yow ñi ma wax sa xalaat bopp dafay xaw a doy waar waaye moom deful li tax de mais nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp barke Cheikhul Khadim bëgg nañ ko ba pare barke Cheikhul Khadim dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla may wér guddal ay fanam bàyyi ko ci kanam njaboot ji waaw. Cheikh Talif naka affaire yi ba lépp jàmm alhamdulilah waaye ñoom affaire mi ngi ba ëppi loxo nag de. salaam Cheikh Talif maa ngi lay ziar bu wér di la jaajëfal ñoo bokk tiis bi du ñoo bokk tiis bi parce que nag man tey dama liggéey woon toute la journée yàlla xam ne dama liggéey woon ay 22h sax laa yegg sama kër ci yoon bi laa yëg lii xew nga xam ne def nañ ko Papa Bara li ma waxoon laa lay waxaat rek ñun tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a faal tey lañ ko gën a safoo
parce que nag réew mi ne métti na métti yoo xam ne suñu réew ji ndax damay faral di wax gaal bi ñoo ko bokk bu këppee ci kenn ñun ñëpp la këpp ndax ñëpp ñoo ko yëgandoor du dëgg. salaam Cheikh maa ngi lay ziar da jox sa wàcc waay yaa ngi ci jàmm man la Gala yaa ngi ci jàmm sinon ça va lii de maa ngi koy doog a yëg léegi nee na papa Baar dañoo taale otom maa ngi koy doog a yëg léegi nii barke Cheikhul Khadim te xoolal maa ngi doog a wàcc nii sax tombe dugg ci TikTok bi daal di koy gis nii waaye nag ne papa Baara yàlla moo ko joxoon te mën na koo jox li ëpp loolu yàlla moo ko joxoon te mën na ko jox lu ëpp loolu te macha allah sénégalais yi bëgg nañ ko réew mi ñëpp bëgg nañ papa Baara barke Cheikhul Khadim noonu la yàlla dogal ak lu ci mënta nekk rek moom ñun ñu ngi ci ginnaawam yàlla na ko yàlla defal jàmm rek yàlla may ko xéwal lu mu bëgg ci biiru xolam yàlla na ko yàlla defal ci barke Sëñ Touba. ba tax na réew mi métti na wax métti joo xam ne yow réew mi nga dëkk sax amatoo xel wax sa xalaat ci réew mi parce que lu mel nii mais damay faral di wax rek nañ xalaat ni suba parce que lu ne xew na fi te jàll na waaye woy bi na rafet du dëgg man lii nag mënoon naa ba nga ñàkk ñi lépp ñu waxtaane ko jar ak teggin waaye des fois doo comprendre man xaw ma waaye damay faral di wax rek njiitum réew mi na xoolaat boppam xoolaatal ñu ko wër xalaat ni parce que nag ak lu mënti xew fu mu nekk ni sénégalais yoo ko fa teg sénégalais ñoo ko jàppale ba egg ko teg ko fu mu teg àdduna nag nguur yàlla rek marul jeex mais ku sóoraale lu xalaat lu bëri dafa am loo xam ne lu bëri sax danga koy bàyyi parce que lu nekk dafay jàll waaw en tout cas papa Baara ñun ñi nga ak moom bëgg nañ ko démb lañ ko bëgg tey dañ koy bëgg suba dañ koy bëgg ndax loolu yàlla def na ko suñu cofeel def na ko ci ñun ba pare ñun bëgg nañ ko ba pare te bëri naa ci ay morom ba tax na léeg-léeg yu mel ni sax xool nga ciy waxee parce que xam nga lu tax dafa métti dem à la fin sax moom xam naa ne sax moom xelam dal na moom papa Baara xelam dal na de te amul benn sikki sàkk mais ci benn côté dafay jaaxal dafay xaw a tiit wala ci benn côté dafay xaw a métti ci moom mooy ñi nga xam ne dañ koo bëgg parce que dañ faral di wax bëgg dafa métti xam nga nit. Cheikh Taarif bu ñu fàtte yàllaay borom bët bu rëy bi te moom dafa ne tekk nag di seetaan di xool waaye xool mais nañ xool mujjantal bi rek mujjantal bi ca mu ca lañ nekk ca paanu lañ nekk te yaakaar naa 8 mois la ndax ñi doon xaaree ati at ba yàlla def ci 8 mois seetaanal rek yàlla bëri na yërmande te yàlla lu mu am yëpp pour jaam yi la nañ toog nañ xippi xool rek di seetaan yàlla dina ate dëgg. damay faral di wax bëgg dafa métti xam nga tax ma ne bëgg dafa métti parce que ñi la bëgg ñoom ñooy sonn ci yow peut-être amaana yow sax coono boobu doo ko yëg dañ ci am conscience tranquille te papa Baara am na ci conscience tranquille te xelam dal la te li muy wax xam na fu mu ko teg te li muy wax preuve la lu mu wax ne preuve li muy wax ne xel bu dal la ciy àndal mais peut-être ñu ko bëgg ñoo ciy sonn waaye yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm ci barke Nabil Moustapha ndax nag ku baax la te sénégalais ñëpp benn kàddu bi la ñuy wax ku baax la borom ku baaxal te ku dëggu la te nag damay faral di wax yoonu dëgg boo ci nekkee bul ci ragal lu it parce que nag ñu bëri duñ na gëm mais yow ci li nga ne nekk ci yàlla rek moo fi ne waaw. Cheikh siyaar naa la naka yi tey naa ngi sa jàmm baax naka coono alhamdulilah mais wuy ma ana suñu baara ñu koo gis gañ nga ko seeti wala ba mu ngi am tawféex bu baax rek ba fa mu nekk xew a kii na rek tane naa rek. yàlla dina ko jàppale dina ko taxawal mu ko dafa laalaaki rek mais Baara nii ku ko jàpp nga xamul rek. kenn dañuy laal rek yow kii nga xamante ne deful waxul toog te yedd président damaa juum mi man non laal kii te kii nga xamante ne xam-xam kese la. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Cheikh maa ngi lay ziar bu baax naka yitte mbaa yi na ngi si jàmm alhamdulilah Cheikh Bara lii moom metti na lool di doy na waar lool yàlla na suñ borom subhanahu wa taala wutal ko lu ko gën te mu yóbbu aw ayam ci barke alquran te yàlla may ko lu ko gën a bari te gën a baax addina moom daanaka daa toll ci gën a metti woon na sax waaye daa toll ci gën a metti ndax
gën a métti àddina fi mu toll mooy nit ñi àgg nañ ci soxor foo xam ne kenn mënu koo takk. àgg nañ ci tamit ko àndat ak ñoom buñ sañoon nga bokk ci ñuy gën a torox ci àddina lépp loo am ci teraanga buñ sañoon da nga koy ñàkk boo àndat ak ñoom wala boo dëppoowut ak ñoom xalaat waaye ñu ngi koy masawu bu wér-wér ñu ngi koy masawu ko ñaanal suñu borom ci mbaaxam ak kattanam yàlla fulal ko te indil ko yu gën a bari sax te gën a baax ci barke alxuraan. waaw xam naa nga masawul ñu ko rek nga masawul ñu ko jot li ñu ko suñu kàddu bu baax daal ni ko daal ñu ngi koy masawu bu wér te di ànd ak moom naqari te di ko ñaanal yàlla nag yàlla sama borom daal di ko koy wottil yeneen yu bari sax te gën a baax ci barke alxuraan barke Cheikhul Khadim. Allô cher, j'espère que tu vas bien. Sénégal métti na cher. Non, ça c'est du n'importe quoi. Non, ni baaxuñu Sénégal moom mooy loolu, c'est très difficile. Tu peux pas faire de la politique au niveau du Sénégal. C'est dur, c'est pas évident. saa waa ji yow na ko am kóllëre nga gis naa ne Cheikh Bara bi mu defee nii ba tey yaa ngi koy topp yaa ngi estati sa diggante ak moom yaa ngi koy bàyyi xel bu dégg ba ci yaa ngi koy ñaanal lii mooy kóllëre nit day am kóllëre. Cheikh maa ngi leen nuyu di la siyaare bu baax sëñ Bara Ndiaye ndeysaan yal na yàlla yokk maqaamam xam naa ne daal Sénégal moom bëgg nu am ñu baax daal ñoo xam ne dañuy jariñ askan wi ci baati nag ci saayir ndax lu jiitu sëñ Tuubaa ba ci sëñ bi ak ba tey rek ku ñu gis ne tàmbali ngay jariñ askan wi day mel ne da nga leen di déranger dañuy mel ne daal seen yitteeg seen lépp seen cawarte dëgg mooy nga torox daal nga suufe mais noonu suñu gis-gis daal xam naa ne sëñ Bara Ndiaye moom maqaamam day gën a yëkkati ko ba faaw am na ku ma ci doon waxtaanal muy ragal kaso ma ne ko kaso moom ci sëriñ ak kuy dimbali askan sa maqaama dafay yokkoo waaye dafa wàññi ko da leen di siyaare bu baax di ñaanal jàmm barke Cheikh Khadim. Padi dama doon dajale ay kii Cheikh Bara quelque nit yi waxal ma léegi yi dama koy defal benn compilation rek dajale ko noonu mu doon benn vidéo mu doon public quoi audio yi déglu naa ba pare bi nu mu tegaloo rek baax na ñu bind après arrestation Cheikh Bara réaction sénégalais nangam pour kii ko daal dama doon xool audio yi mu gën a bari mais max leen ñoo xam dañuy wax leneen te faaw ma déglu ba pare loolu bu paree rek mën na dem public